صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بمكسي مع الأمن والبشر. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki talibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Khadim sunu yaakaari teeg ëllëg ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachiru mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal njabootug Serigne Touba yëpp di ko ñaanal njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall bi di ci jiital xalifam bi di ko ñaanal mbooleem jullit di ko ñaanal waa kuréelu ànd liggéeyal borom Touba ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax su ngeen gisee jataay bii nag li ko waral lenn képp la muy jataay boo xam ne dañ ko jataayoo ak kuréelu ànd liggéeyal borom Touba gi féete Thiès ngir wàccaayu bis bi nga xamante ni bi ñu ngi koy taxawalal sëriñ bi at mu jot muy safar gi ñuy amal fii di ci liggéeyal borom Touba ren nag mu yomboog juróom benn édition bi ñu koy wàcc ànd kook mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak mbokki gox bi yëpp fas yéene koo wàcc di yemboog incha allahu rabbi dimanche le 11 août ñu koy amale fii ci Touba Taaxe Kaw fas yéene ko ànd ak mboolem koo xam ne ab jullit nga rek naan ashadu an la ilaha illallah ashadu anna muhammada rasulullah ñu ngi lay woo ci bis boobu ngir ñu ànd ci sant borom Touba ngir wàccaayu bis bi nga xamante ne bii mooy 18 safar ndax lépp lu ñu am bis boobu moo ñu ko may kon nag ñu koy waaj kuréelu ànd liggéeyal borom Touba gi di ko waaj di ci sant sëñ Touba ngir waajale ko 18 safar ñu ànd kook suñu mbokki taalibe yi yëpp su ngeen gisee jataay bi ñu ànd kook mbooleem jëwriñ yi nga xamante ne bii ñu ngi ci kuréel gi jëwriñ Baye Gora jëwriñ Soxna Jee ñoom jëwriñ Seydou jëwriñ Bass ñëpp rek ñoom jëwriñ Sidna Aline ñëpp ñu ngi ànd liggéey boobu fas yéene ko di ko waaj ngir amal ko dimanche ji ñu jëm incha allah le 11 août fii ci Touba Taaxe Kaw kon ñu ngi ci woo ñëpp ngir ñu ànd liggéey boobu ba lépp loo xam ne jëlee nañ ko ci tawféex ak ay yiw ñu ànd bokk ko ci barke borom Touba kon nag liggéey baa ngi noonu ñu ngi am mbégte bu baax di ci soññaat nag suñu mbokki taalibe yi nga xamante ni bi dañoo seqoon liggéey bi te suñ borom dogal ren xam naa fa ñu nekk daan ko fa amal waaye dañ koy wuute ak ñun ndax ñoo ko daan ànd juróomi at yi ñu weesu yëpp ku ci mel ni jëwriñ Jibi Sarr nekk fële ca Touba Chine borom Darou Salaam Cargo wax dëgg yàlla ren mu nar a wuute bis bi nar ko fa amale ak ku ci mel ni soxna Ndey doon jëwriñ ci liggéey bi doon ci jàmbaar nekk ba États-Unis ndeysaan di ko amale foofu ren waaye ñu ngi koy ànd ak ñoom ñëpp ak jëwriñ Mor mi nga xam ne nekk ba Touba Gambi ñoom jëwriñ Serigne jëwriñ Mohamed Ndaw mi nga xam ne mu ngi ba Casamance ten daan ànd liggéey bi te suñ borom dogal ren ñu xaw a sori dëkk bi waaye ñu ngi koy ànd ak ñoom di ko ànd ak mboolem koo xam ne daal yaa ngi ci daayira bi ak ci foo mën a nekk ñu ngi koy ànd ak yow liggéey boobu di ñaan sama borom defal ñu ci tawféex bu baax a baax ak taysiir ci barkeb borom Touba. kon nag mu mel ni lu jëm ci wàllu programme bi suñu xëyee incha allahu rabbi ci boori 8h 9h dinañ fi wàcce alxuraan jàng fi kaamilu suñ borom bi subhaanahu wa taala def ko addiyee borom Touba duruskatu xaside yi tamit incha allahu rabbi ci suba gi dinañ durus xaside yi su loolu jàllee lu jëm ci wàllu xéewal yi nañ fi joxe ay xéewal ginnaaw bu ñu jàngee alxuraan ji ba noppi ci boori 9h 10h incha allahu rabbi su loolu weesoo danañ wëyal programme bi nekk ci njàngum xaside mi ak durus mi soxna yi ak góor yàlla yi ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu waañ wa dinañ
préparé waat lu jëm ci wàllu xéwal yi incha allahu rabbi su bu loori 13h jotee jàpp 14h ñu joxe waat xéwal yi suñ ca jógee it incha allahu rabbi noonu la ñuy déroulé waat programme bi boori 19h 20h ci la mise en place bi ci la ñuy commencé nag njàngum xasida mi 21h jàpp 22h nañ fa yëkkatee xasida yi Serigne Touba yi képp koo xam ne nag rajaskat nga mbaa ngay duruskat mbaa ngay yëngu ci xasida yi ñu ngi lay woo ci bis boobu danañ fa waxtaane it sëriñ bi ak njariñu màggal waaye ñu ngi ko daan ànd ak waa kuréelu jaalibatul maraaxib di féete fii ci Touba taax kaw ak waa kuréelu Touba ngent gi ak waa kuréelu màcc moomi nooree nii gi nga xamante ni bii ñoo nekk fii ci Thiès ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké dinañ ko ànd ak ñoom ak mboolem jànkati rajaskat yi ku ci mel ni ñoom sëñ Bayloo danañ fi teew ku ci mel ni sëñ Cheikh Sarr Akassa dina fi teew ku ci mel ni sëñ Xaban Guèye mi nga xam ni moo koy roy dana fi teew ak mboolem jàngikat yi nga xamante ni bii dañuy yëngu ci xasida yi danañ teew ànd ak ñun bis bi ku ci mel ni sëñ Mourtala moom it dana fi teew moom nga xam ni xasida yi rek lay dunde kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp di ci woo mboolem koo xamante ni bi daal mbokk jullit nga ñu ngi lay woo ci bis boobu waa Touba Ride Paris waa kuréelu Matlabul Fawzeyni ñu koy àndeek ñoom at mu jot incha allahu rabbi danañ fi teew ak mboolem koo xam ne yaa ngi ci gox bi ñu ngi lay woo ci bis bi ngir ñu ànd ko liggéeyal ko borom Touba waxtaan wi nag sëñ Adama moo ko fas yéene waxtaane yaa xayrel waali incha allahu rabbi moo fas yéene waxtaane bis bi kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp ci bis boobu di la dimanche la 11 août incha allahu rabbi fii ci Touba taax kaw ñu fas yéene koo taxawalal sëriñ bi barke borom Touba. di leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV te bës cloche bi. noo ngi siyaare waa xidmatul xaddim Touba taax kaw te ñu jiital ca bopp ba Serigne Fallou Garas Diouf ak Soxna Jee Njaay bu ñu leen jëlee rek tàbbal na nuyoo bépp xanaa di soññewaat ni nu ko daan defe rek nu ko gën a fooxa soldaari Serigne Touba yii ci sama ginnaaw waxuma sax safar gi yàlla seede na ko mais ñu ngi ma marqué ci safaru 2019 bi confinement amee ñoo toog rek ne dañuy safar te booba sax xamuñu dinañ am ndigalul safaram déet te dañoo safar ba ñëpp dégg ko kon suñu demee nag loolu di dox ba ren ñuy dem juróom-benni édition wala juróom-ñaar sax ndax boo xoolee defe naa 2018 ba tey ñu ngi jëmmal safar gi te boo ko xoolee ba 2024 daanaka day bëgg a nekk juróom-ñaareelu édition sax ñu taxaw ñi takku lekkatuñ naanatuñ lenn ñoru leen lu dul fas yéenee liggéeyal Serigne Touba ci xitma gi ñuy wax rek jàng xasida alxuraan togg ay bernde joxe ko àddiyee Serigne Touba loolu rek lañ ci sax kon noo ngi woo waa dëkk bépp di woo waa réew mépp di woo mbokki jullit yëpp waaye di woo mbokki taalibé Serigne Touba yëpp waaye di soññiwaat mbooloo mi bu baax a baax di jaajëfal ñëpp nag di ñaan yàlla nañu ci egg ak jàmm te luñ ci def yàlla na dëppoo ngërëmal Serigne Touba noo ngi siyaare ñëpp di ñaan nag sunu borom sunu waa ji nga xam ne danoo bokk Serigne Touba ba pare muy sëñ Ablaye Niang mii Yakhine wax dëgg yàlla nga xam ne lu ñuy def bu nu ko cofoon sax dana ko réer ndax dana ñëw indi caméra ne dañ koy jàllale ci àdduna bépp ñëpp teg ko seen bët ndax liggéeyu Serigne Touba kenn du ko nëbb kon noo ngi ñaan yàlla na nga ko bari la lool ay télé yu ñëpp dégg tam ànd ak ndimbalal Serigne Touba waaye ñu daje ci ngërëmal Serigne Touba noo ngi siyaare ñëpp ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm ñoo ngi ñaan yàlla bu kenn wopp bu kenn soj sax nag bu kenn am dara lu la gàllankoor ba liggéeyu Serigne Touba ñu mën koo taxawee ni ko Serigne Touba bëgg jërë ngeen def noo ngi jégalu. asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbokk taalibe di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba li waral ma koy sant nag mooy daf ñoo tànn pour ñu liggéeyal ko te liggéeyal Serigne Touba yombul nag bu la tànnee nga bokk ci ñu koy liggéeyal danga ko war a sant di soññaat sama bopp di soññ soxna yi ci suñu bis bii ñuy dëgmal ci suñu safar bi yoon soxna yi baax ñu teel a ñëw taxaw ñu doon taxawee bu yàgg ba tey ñu ko taxawee ba bis bi rafet dara bañ a tardé di kontaan bu baax ci kuréel gi ni muy doxee macha allah sant waa kuréel ànd liggéey Seexul Xadim gépp bàyyiwuma kenn sant Serigne Touba bu yor nag ci liggéey bi ñuy sant bi ñu koy defal nii
te xam ni lot nañ trop nag ci liggéeyal ko mais den ci def lu ñu mën ak lu ñu mënut ndax sëñ bi toll na noonu waaye di sant ñëpp di gërëm ñëpp di woo ñëpp nag macha allah ci bis bi anañ ci yàlla yóbbal بجاه أفضل من لله قد جاء ربي بما يزرع الأذان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد جاء حمدي لرب الكريم لا شريك له وسليا يوم نورا ساتما ملا محمد صلوات الله في الأبد عليه في كل به كلام أنو إله إلا زل أمان مواهب لجنة الخلق ما يختار من برا نجيته جل ومن وكرمني تغيم غاد وكل من لها بريئا رحمن وعبد جميع خلق رحمة من يغني عني سر من قرآنه قرآن خطومة المصطفى عن كل ما سداد وترحم الخلقايا من جاده غدا يا مالك الملك يا من جل القوادر ارحم جميع الورى يا هادي لنا يا مالك الملك يا من جل القوادر ارحم جميع الورى يا هادي لنا معود ما قد ناقل قلب من درار رجاء أبدل من لله قد جاء معود ما قد ناقل قلب من درار رجاء أبدل من لله قد جاء di leen abonné ci chaîne bi di Yakhne TV te bës cloche bi te partager suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information Yakhne TV, la chaîne de la certitude.